نجم السماء ونبات الأرض والبدر مولا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعد وزني ما ساقي للجبال كما يليه قطر جميع الماء والبطر مولا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعد ما حوت الأشجار من ورق وكل حرب غدا يطلى ويسطر يسطر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والوحش والطير والأسماك معنى عام يليهم الجن والأملاك والبشر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والذر والنمل مع جمع الحبوب كذا والشعر والصوف والأرياش والوتر قولا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وما أحاط به العلم المحيط وما جرى بالقلم المأمور والقدر وعد نعمائك التي مننت بها على الخلائق مذكر ومدحشر وعد مقداره سام الذي شرفت به النبيون والأملاك وافتخر مولا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعد ما كان في الأكوان يا سندي وما يكون إلى أن تبحث الصور في كل طرفة عين يطرفون بها أهل السماوات والأرض أو يذر مولا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ملء السماوات والأرض مع جبال والفرش والعرش والكرسي وما حصر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما أعدم الله موجودا وأوجد ذنب معدوم صلاة دوام
للخلق كلهم. ما أعدام الله موجودا وأوجدا بعد معدوم صلاة دواما من ليس تنعزل فورا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. تستعرق العبد ما جمه الدهور كما تحيط بالحد لا تبقي ولا لا تذر مولا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم. لا غاية وانتهاء يا عظيم لها ولا لها أمد يقضى فيعتبر يعتبر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم. وعبد أدعى بما قد مر من عدد معظم أدعابه يا من له القدر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم. وما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر مع السلام كما قد مر من عدد ربي وداعفهما والفضل منتشر وكل ذلك مطلوب بحقك في أنفاس خلقك إن قلوا وإن كسروا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي واغفر لقاريها وسامعيها يا ربي واغفر لقاريها وناظميها يا ربي واغفر لقاريها. للخلق كلهم. ووالدينا وأهلنا وجيراتنا وكلنا سيد للعوف مفتخر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وقد آتينا ذنوبا لا عداد لها لكن عفوك لا يبقي ولا يضر مولاي. قد شاشع القمر ثم الرضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعده
شيخ كل بي واجد لي عثمان ذي النورين من كمالت واجد لي عثمان ذي النورين من كمولت واجد لي عثمان ذي النورين من كميلت لو المحاسن في الدارين والظفر دائما ابدا على حبيبي
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله واجب الوجود ذي الكرم والفضل والجود المستغني عن كل ما سواه المفتقر إليه كل ما عداه الأول القديم بلا بداية والآخر الكريم بلا نهاية لم يزل ولا يزال يتصف بصفات الكمال المنزه عن سمات النقصان والحدوث والزوال وعن الغير والتغير من حال إلى حال وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أمر وأوجب وألزم محبة النبي العدنان وأشهد أن محمدا ربيع قلوبنا عبد الله ورسوله نبي الرحمة وشفيع الأمة صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام البررة ورضى الله العلي المالك عن صاحب الختمية والكتمية مولانا تاج العارفين وسيلتنا إلى ربنا سيدنا أحمد بن محمد التجانس وعن جميع خلفائه ومقدميه وأصحابه ومريديه وجزى الله عنا شيخنا وسيدنا ومربينا ووالدنا ومولانا فريد عصره الشيخ الحاج مالكسي رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به آمين. صاحب السمو الوالد عمدة الأسرة المالكية الشيخ أبو بكر محمد المنصوصي الخليفة العام للطريقة التجانية حفظه الله ورعاه وأيده ووقاه. سمو الوالد الحاج مالك سي أبو بكر الناطق الرسمي للأسرة المالكية. سمو الوالد الحاج مالك سي عبد العزيز حفظه الله ورعاه. سمو الوالد الشيخ أبو بكر سي عبد العزيز خديم الحضرة المالكية حفظه الله ورعاه وأطال بقاءه ووقاه. إنه لمما يثلج الصدر والجنان ويدفع اللسان إلى الانطلاق بكل تبيان أن أتشرف بانتهاذ هذه اللحظات الإيمانية لرفع أسماء آيات التهاني والتبريكات لمقام سموكم الكريم بمناسبة إحياء ليالي البردة وقدوم عيد المولد النبوي الشريف، سائلا الله جل في علاه أن يعيده علينا وعلى المسلمين بالعمر المبارك المديد والعيش الرغيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبوك جلدي suñu wayjur yu bax yi yalna yalla guddal sen fan te ñu yagg jitu ñu top sen ginnaw dañu ñoo joxon ndigal pour ñu jangat tay lo xamni lottu nañ ci lool waye ñu jëm rek te moy naka lañuy jangate sop yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxu suñu mam abdul aziz radiyallahu ta'ala anhu ak way yi mu way ci yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk julit yi sikk amul ci ni sopp yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam farata la ci julit bu nekk ndax nga neelu yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam ak place bu mu am ci yalla subhanahu wa ta'ala tektal yi ñu mëna sukkandiku ci ni sopp yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam farata la bari na lool. Buñu démé ci alquran sama borom yalla subhanahu wa ta'ala
djel na ben aya mu dajale ci lepp lu nit di bëgg ci aduna mu def ko ci aya bobu lepp lo xamni xol dina ko sopp mba mu diko bëgg wekku ci mu def ko ci aya djel lepp lo xamanteni bi doomu adama dina ko sopp mu def ko ci aya bobu djel sopp yenenbi sallallahu alayhi wa sallam def ko ci aya bi man da xante len sopp yenenbi danel len buñu démé ci suratu tauba sama bom yalla mi wax ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa 'ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين يلا نينا يا محمد وخال سغاي نيلن سو فكي سين باي يلن جوف ولا سين دوم يينن جوف يين ولا سين مبوك يينن بوكال wala sen soxna yi ngeen di denc wala fami ya ngeen bokk ak ngeer yi ngeen bokk wala alal jo xamanteni bi da ngeen cey liggey tay ragal mu yaq wala dekkou kay yo rafet yo xamni da ngeen ko tabax ba mu jek ngeen dekke ko yoy yalla lim yep neena su fekke waxal sa gaay daf leena geunal sopu yalla sopu yonentibi sallallahu alayhi wa sallam jihad ci yonam fatarabasu hatta yati allah bi amri suñ ko beugé firi ci piri muñu dégg tolok ñun moy tok leen xama bama fekk leen fofu rek wallahu la yahdi alqawm alfasiqin yalla du gindi mukk ab say say nga gis ni kon li mafhumul aya moy kep ko xamni lolu mo la gënal yunus bi sallallahu alayhi wasallam anta min alfasiqin kon mbok yi lol doyna seuk soñé doyna seuk tektal doyna seuk lay ci yalla faratal gum ñu faratal bëgg yëneenti sallallahu alayhi wa sallam ak itam yeyo gu yëneenti sallallahu alayhi wa sallam yeyo jam ñi bëgg ko benen ayé ñew yalla wax ñu ci annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum النبي ينتبي صلى الله عليه وسلم أولى بالمؤمنين مو غنى ياي جلدني من أنفسهم سن بوب وأزواجه أي سخنام أمهاتهم ياي سن أي ياي بني دون توبو أي ينيو تي بغ ينتبي صلى الله عليه وسلم دو خاتش لي نيو جوخ تي وقت ني توخو نيو تي حديثي ينتبي صلى الله عليه وسلم وخنا تي حديث ننا لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين لأن كندو غم يالا تي ين لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه لودول ناري ما غن ما نيك ما من لا غنا سوب من والده تي بايام بيكو جور وولده غن ما سوب domam ji mu juuf wan nas ajma'ina ak nit ñep lolu hadith bu weul bu ñu deme sahih al bukhari fekk ko ci sayyidna umar ibn al khattab dina ñew ci mom batay ngir ñu mëna sukkandiku ci ni bëgg yonnati bi sallallahu alayhi wasallam fardun wajibun ala kulli muslimin dafa am bis mu tok ak yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam ak niñu bëgge yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam muniko ya rasulallah la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi sidna umar dafa degg won muniko ah ya rasulallah neexul ba neexul de way sama bop ma la gënal du bañ na la yow la gëna bëgg ñëpp ba mu def sama bop
sama jëmmé bop yentibi sallallahu alayhi wasallam japp ci loxom niko dedet umar giñna ci man muhammad giñna ci ki nga xamni mo tey sama ruh ci loxom kenn ci mëno gëm ludul ni mala gënal sa bop li fe gënaluma la sa bop rek nek go julit yow umar waye nga gis sahaba yi ridwanullahi ta'ala alayhim niñu bëgge won yentibi sallallahu alayhi wasallam umar tagu ci bat demul di set lu muy tontu yentibi sallallahu alayhi wasallam fimu taxaw laniko alana legi day wallahi ginna ci yalla la anta ahabbu ilayya min nafsi yow la gëna bëgg ci sama bop ñu déggé ci ni hub mahabba bu jëk bi mahabbatu wujub la yalla ko faratal ci mom bimu ko jëk wax ndax moko waxal bopam niko dama la bëgg waye nak sama bopama la gënal waye mahabba ñaaral bi ikhtiyari la bimu ne ko yama gënal legi sama bop yentibi sallallahu alayhi wasallam japp ci loxom niko al ana ya umar sengum yalla ngi dogamat mbok julidi sahaba yi ridwanullahi alayhim dañu bëggoon yenenbi sallallahu alayhi wa sallam mu gënal leen seen bay gënal leen seen nday gënal leen seen lepp lu leen yalla jox ci kaw suuf tabi'uni top leen ci lool suñu mag ñu bax ni top leen ci lool waye and ak misal yi ñu wone yépp ñom sahaba yi ridwanullahi ta'ala alayhim ci bëgg yenenbi nga xamni buñ ko doon top fi ba suba mën nañu tok di ci wax diko ber kenn par kenn ku ci nek ak mawqif bi nga am ak yenenbi sallallahu alayhi wasallam yenenbi xam lepp waye mu togo ak ñom benn bis ni len a min ashaddi ummati li hubban bokku na ci ñi gëna tar ciofel ci sama xet nasun aw nit xam nga ki def jabaram ba yakani waw goor ci top nga ni ko li nga def de baxna lol waye amna kuy ñew ko xam mo lay gëna nek jambar muniko min ashaddi ummati li hubban bokku na ci ñi gëna tar ciofel ci man nasun aw nit yakununa ba'di dañu ñew sama gannaaw yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi ñooñu bis buñu yexé don nañu ngéjo gis ma man yonentibi sallallahu alayhi wa sallam ta ñoté ko sen bakkan ak sen alal mbokk julidi xam nañ xam gu deug te wër te dundu ko fa tabarakallahu ni ga yoy amna ku ca bokk di doomu mawlana cheikh alhaj malik ni di ko mawlana cheikh alhaj abdul aziz radiyallahu ta'ala an dundam yep daf ko jexal ci yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam sop ko di top sunnam ndax ku sop da ngay top dañu nek fi di waxtan ci jakka ji manan muhammad li dul gol gi xajatul ci jakka ji sama da di genn rek ni pap makhtar serigne bay togn na ba tay ñu aggal rek pa makhtar wax nako ma daw ni ko papa mu ni ma dedet bu mu ci dalati ne ma abdul aziz rek kon ko yay wax muhammad de ngeen li sam pap seigne bay abdul aziz ya ahmad uddati mahabbatu fil qalbi kam naqil sahri mbok julidi tabarakallah mawlana cheikh alhaj abdul aziz radiyallahu ta'ala an dafa jexal dundam yeb ci sop yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di top sunnam di ko xantu jeumal sop yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jeufam jeumal ko ci ay waxam lepp lu bax mba mu cheikh fa tabarakallah joxenako terale ko njabot yonentibi sallallahu alayhi wa sallam dara masul neex ci kanamam
bo tege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lo tek ci kanamam lu mu neex neex bu yonent bi tewe rek hajj abdul aziz radiyallahu anhu fatana lol alal ci kanamam du dara ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dom ak lu mu la beug beug bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tewe nga ñak njabotam soxnam ku ci tew ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay ñak ba ci jëmmé bopam ju sell ja buy wax ci yentibi sallallahu alayhi wasallam day tutal bopam waye doyul waaf ndax ciofel bi mu amone ci yentibi sallallahu alayhi wasallam dafa jaxaso xol wala ngaan dem ci sidi di ci yaram wala ngaan dem ba yegg ci bir bi fi sidi di jaar yépp deret difa jaar sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugufa mu mandi leram ci beug yonent bi sallallahu alayhi wasallam beug yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ba dominer ci xelam ak xolam ak khatiram mu mujj don lu gëna cher ci dundam te lolou kuko sori won ak kuko jégué xam nga ko mbokk julit yi su ngeen bëgge xam li ma leen wax na ngeen and ak man ñu and doxantu ci te tolam yu naat yi nga xamanteni bi bayal nako yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci qasidam inna hubban nabiy khalata lahmi wa 'idami wal mukha wala wad dama liko indi moy ñom buñuy way dañ leen ilham ci xal lañuy waye bu tayé ñu indi dara suba ñu soppi ko tasheeh musnay bind ben way ca jek saw bind ba paré jox mako ni ma jangal ma jang muni ma li dey xolal ba xam noko gisé mané ko ah mam li dey rafetna muni ma ilham la ni la ma ñëwé ilham la ni la ma ñëwé xawma ndax rafetna wala rafetul way ilham la ni la ma ñëwé inna hubban nabiy khalata lahmi jaxaso nak sama ndawal sopna ko rek mënuma ci dara wa 'idami jaxaso nak sama ay yakh wa dama jaxaso nak sama deret wala wal mukha jaxaso nak sama yuur ta kat ma gel gogu duna riyaayi awma ci ben ngistal hubbu taha nabiy sop yonent bi fardi moy sama farata wa nafli moy sama nafila wa sharabi wa munyati wa ghidai huwa bayti wa zamzami wa hatimi wa maqami marwati wa safai mbokk julit yi ma ablaghaha wa arwa'aha min kalimat ma ablaghaha wa arwa'aha min kalimat boy wut wax ju jot wala ngay wut wax ju rafet ta rafet bu mëno ci yaq dara ma nga sikki ci dara moy waxu mam abdul aziz radiyallahu ta'ala anhu yim wax place yu tedd ya ca makka yeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam musfa taxaw mba mu jaf mba kep kuy haji makka ci ñun ñu digal la bo deme nga jaf min al mashaa'ir tudunako ni moy ciofelam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ka anna lisan halihi yaqul hatta bu demul bu bi jito wala bi muju bokul lu muy fil bihi ci lolu kep fashtagil bul wuti benen liggey bul commerce bul jaay bul def dara bi fashtagil na nga yam ci lolou kep nga liggey ci ma dum taqadiran li feek yang koy man fa madhu rasulillahi dag yenen tibi sallallahu alayhi wasallam min a'zami dhukhri ci ndenc yi gëna mag la bok bi na la man la rijal maratiban go yalla bo gis ñu diko wax rek sekerem deug
du lu mu wedd wala luñ ko jox ci feelu yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam moko fa yob bihi nala ma nala rijalu maratiban min al malik al allam jallat an al hasr neena limu ci xam munu ko tak xel munu ko tak ma nga daj ko fa madhu rasulillahi tak yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam man abdul aziz uddati moy sama yobal moy sama wattay mahabbatuhu fi alqalbi sop yonentibi sallallahu alayhi wasallam ci xol kan naqsh fi as-sakhr bo beugé xam nakala yonentibi mel ci man abdul aziz ci sama xol dafa melni dañu jël xeer rek xoss ci xeer yi ci jakkaji taral ko lol ab liggey kata ñew diko yatt boko baye ni ila yawmil qiyamati wa ila an yarisa Allah al-ard wa man 'alayha tafattuk du fat neena dama beug yonent bi sallallahu alayhi wasallam bamou gasu ci sama xol meunatu ci daj mbok julit yi nañu continuer suñu gog gu bax yi and ak mom fey ci geedju beug yonent bi sallallahu alayhi wasallam neena ya rahiluna yen ñuy tukki li yasriba di dem yasriba li ñeel ma balighu wala balighu li na ngeen ma jotalal li abil batuli ziyarati wali ahlihi mo ne dem na makka demati yobbu ay nitin makka waye kuy dem makka taggu ko rek ba ila yawmina hadha naxte baqin baqa al ard li fet ko way wi nitan koy mokal ma desi ko jang kuy demati makka المكرمة تجنغ وي حاج عبد العزيز رضي الله عنه يوبنتنا لك يا راحلون يني دم لي يسربة اسمه ممنوع من الصف لام غوغو كن دوكو جاف بلغوا لي جوتل لي لنما نيل يونت بي صلى الله عليه وسلم سما زياره اك نجابوتام سو نين ديمي نانين كو واخ نيكو باي ناني سونو غيناو جام ab jam sa jam bo xamanteni bi yahimu bikum dafa mandi beugalam ci yeen li shiddati ishqihi ngir tiofel gu deggu ci yeen qad kana yusilu ruhahu degal wax bobu wax bu xoot la daf don yabal ruham waxtu bu mu gisul kuy dem makka rek ma ñewul makka mi ngi yabal ruham ci qabru yantibi sallallahu alayhi wasallam mu koy ziyar li zurakum way kum gis na kuy dem nak motax mu yobante ko عجل إغاثته ميغي لاي نيان يال نغا گاوي خيتاليكو نخ مو داو سي زيار لاك يارامم اك جيمم مبوك جولي دي مولانا الشيخ الحاج عبد العزيز رضي الله عنه بايول بن خيتو دغ يوننتي بي لودول واخ نكو لو صحابه موسى واخ يوننتي رك واخ نكو bayiwul ben xetu tawassul jaar ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam pour yegg ci boromam ludul ni def nako ci wayam bi surtout nak ma nga cey continuer di dem ba yegg ci xal mujjigi muy wax di wax melni kuy kebetu rek ci beug yoonte bi sallallahu alayhi wasallam muni fi madhihi la takhsha lawmat la'im boy tag yoonte bi bul ragal kula khas mba kula yeb ya man yuridu dukhul jannati khuldi yomi beug duggu al janna fi amna mafhum buñ fi degge moy madhu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kafin li idkhal al insan janna lol lañ ci degge wa hasbu ma ya'lamu jaizun فبمدحه نال الرجال سعادة فالزم به تسعد بوافر سعده نانا ما شئت قل في وصفي يو دال بودي تاغ يوننتي بي بول امو يامو كاي فو بغا ييغ رك ييغال لولا نيه وخال مدحه كي تاغ يوننتي بي صلى الله عليه وسلم فالله كافل اجره يالا كي فيتو وبايام موكو جولي دي مولانا الشيخ الحاج عبد العزيز نغا داجو نمبغ يونتي بي صلى الله عليه وسلم فا
ferenku layuna ci gangu nek mbeggu yenenbi sallallahu alayhi wa sallam dajalena ci xolam mbollem mbollem maani al mahabba ndaxte mbeggel ay xet la beggel ay xet la nit dina beug nit ci gis ko rek beggugo comme ni ngay gisse photo beggugo lambugo daj ko lolou fitri la nit dina beug nit ndax lum ko defal nit dina beug nit ngir tiofel ak jikko ju rafet nga beug roy ci mom barina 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 yep hadja moulana cheikh alhadji abdul aziz radiyallahu anhu nga dajonako buñu deme ci janibul aql sopna yonent bi diko ray ma'rifatan wa ilman mokal siram top yonam xantu sunnam wattuna gardena sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tanak bu musan jël position ci garder sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yakhafu lawmata la'im do ragal kuko ci yett nagn ko deglu nagn ko deglu nagn ko deglu لا تخشى يا عبد العزيز سوى العلي يا عبد العزيز بل ما قال كدول يلا فالله يلا خشيته رجلك أحق بعبده موغن ييتي جامم وبسنة المختار سنة سينتبي صلى الله عليه وسلم بابم لي وخلد كن متمسكا نغا جفلج سنة سينتبي صلى الله عليه وسلم موكو يكو صب نغا يطب bëgg yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam du tante ay bâche tudde sa bop nabiyé di def lila neex ba paré wéppu na nabiyé dedet yenen tibi kenn duko bëgge non wal mahabbatu qawlan qad tuzakhrifuhu balil mahabbatu qalbun qad wahabnahu mbokk julit yi deg nañ li sam pap serigne mbay wax neena mbeggel du moy ay jëf yoy taral dedet mbeugël kenn duko wone non waye ma al asaf al shadid senegal lol lañuy dund ñom pu ñom bëgg yëneenti bi sallallahu alayhi wa sallam moy kat na defa ben mbolo tuddé ko nabiyen yëneenti bi sallallahu alayhi wa sallam su samedi mba dimanche nga wo goñ ak jigen ñi jaxaso goñ ak jigen ñi jaxaso lolu mukhalifun li sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yanantibi sallallahu alayhi wa sallam nena ayyuma imra'atin asabat bakhuran fala tashhad ma'ana al'isha' al-akhira jigen ju ci lalati parfum ba gett bul feketi jakki julli timis ma julli ge yow nga lal parfum bayyi sa mahram ginnaw dem ca jang nga koy tudde ba nga tudde ko ndajema indi ay way kat ñu lay nax di nax sen bop lol du bëgg yenenbi sallallahu alayhi wa sallam suñu bëgge bëgg yenenbi sallallahu alayhi wa sallam dañuy roy ci maulana cheikh alhadji malik si radiyallahu an wa awladuhu alkiram jangal nañ ñu yoon wi ndaxte togu ñu rek pour deglu waxtaan wi fetta su suñu joge mu jeex dafa am luñ ci jange motax suñu kilifa yu baxi tanal ñu tembi suñu fi joge ñu jariñu liñu fi jang ku fi joge te beggulo yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ma yego yokute bu yebo nga xamni sa xol dafa febar demal fajuji maulana cheikh alhadji abdul aziz mi ngi continue ak ñun fofu lay danele neena wama ataakumur rasul fakhuzuhu lu len yonenti bi indi lati na ngeen ko djel te li geuna toy waaf ci ilham biñu don wax sank fi lay feñ suma sama bay maye touti li geuna jafé ci way ci bopam dafa jafé waye li ci geuna jafeti moy nga djel ayatul qur'an ya diko waye ba paré nak bëgg way wa tollo waznu ba tollo lolo gëna jafé mok jaxassé wala fak arab ci way ñoo gëna jafé way maulana cheikh alhadji abdul aziz radiyallahu an buy way di jël ayat qur'aniyé da fay melni rek da fay tibbu num ko nexé
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله آية القرآن ديغال نيمكو دوغالي سي واي بي وما آتاكم الرسول فخذوه وما عنه نهاكم فاتركوه قال تعالى في الكتاب المكنون فلا وربك العلي لا يؤمنون حتى يحكموك فيما قد شجر ففيه دليل ظاهر لمن نظر ففيه دليل ظاهر ثم لا يجد في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما فلا وربك سما بوم يالله يوخ تي نديغلو سام باب سيرن باي تي نين كو ديغي تي مقامم فلا وربك يالله يوخ اك بوبام ديغنا سونو مام هادي رضي الله تعالى عنه دان وخنان دومو ادم انجادري موم دال يغنا تي يالله بوم bala yalla wax mu gem ko sa faaw mu wat lok bala yalla wax mu gem ko mom doomu adama il faut mu wat lo yalla fala wa rabbika fala dedet wa rabbika ginna ci sa borom yow muhammad la yu'minun duñu gem mukk duñ nek julit hatta yuhakkimuka ludul dagn la atelo fi ma shajara bainahum ci li xew sen bir ثم لا يجدوا دانيلا قول دي ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت تا بوغ لا اتيلو باغا اتي با نوبي لاغا لين واخ دون سي ام نياغ نياغي خول ويسلموا تسليما امونو لوموي جيبلونا سمعنا واطعنا لي فيك ييغونو فوفو دونو اي جوليت كون خانا نون سينيغال موم تعالوا الى ما انزل الله والى الرسول رايت المنافقين يصدون عنك صدودا دانا وارد mbok julidi ma ngi tej sama waxtan ci beuy yo xamanteni bi suñu mam moñu ko jox baye ñuko mu mat ñu yobal sekk ñenti beuy yoy suñu xeyon diko nafa bis bu set buñu nexé mën nañu baña jang lenen yalla nañ ko yalla fayal yiw neena nañ and bëgg rasulullah bëgg gu wër tañ ngoy ci sunnam fuñ tollu tay rafetal hubbu nabi rasulillah khayru fida neena sopu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moy ngeen ji njot xam nga luy njot njot moy li dalon suñu mam ismaila da nga teud fi febar bañu yaakaar ni yow mom jeexna docteur bi ni jeexna nga wekku ci mahabbatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba jog dem sa yoon docteur bi di jommi nan ki fan la jaar lolou beut munu ko gis xolakoy yek daj ko watax muni hubbu nabiy rasulillah khayr fida lil abd nyal jambi yawmal jaza bum gangi yow jafandul bum gangi yow jafandul وحبه مودي گم لا خامني جاء به من ربه لومو اندي تي يونت لو يونت بي اندي ريك سي بوبام لا جوغي كون سوب يونت بي لي مالن دون واخ سانك سوب يونت بي مولانا الشيخ الحاج عبد العزيز رضي الله عنه تنكل نانكو تي نياري بات وحبه سوب يونت بي مودي گم لا خامني جاء به من ربه يا اخي توبال تا موم تجوب na ngeen ma ñaanal xolal maqamu tadarru lay waxe na ngeen ma ñaanal ilahi ndax mu def mako jub hajj abdul aziz bi maqamihi wa bi darajatihi wa bi manzilatihi 'inda allah subhanahu wa ta'ala yatakallamu ma'ana fi hadha al bayt na ngeen ma ñaanal ilahi ndax mu def mako jup
kon ñun fu ñu jëm ta def ma soppé rasulullah bu rafetal ibadallah nas'alullah ta'ala an yu'azzima mahabbata rasulillah fi qulubina wa an yaj'alaha tuma'ninata qulubina wa inshiraha sudurina وعونا لنا على طاعة الله تعالى وحسن الصلة به إنه ولي ذلك والقادر عليه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيوتوك رك نيوي أغالي نيوتوك رك إن الأمور بخوا waaw ñu tok rek ñu ngi aggalé amul wax wax amul duma ci tek dara ndax fa tabarakallahu ngeen ñaanal ko bu baax yalla la fal ko ciat yalla la fal ko ciat te sam ko ndax mamam bu daan wax ak ñun day dem ba ci bi mu ne allahumma la adur yalla yalla buma lor boko xolé mu ne la lamiñ lamiñ rek la waye fa tabarakallah bokki ñun rek ñoo mëna teunk suñu bop ci sharia ñun rek ñoo mëna teunk suñu bop ci sharia waaw waaw ñoy teunk suñu bop ci sharia waye keneen duñu teunk ci sharia waaw waaw lula yalla bayyi téré bayyi ko lum la diggal nekk ci bu la ci kenn genn nga teunk waye bu yalla démé bani afa hukmal jahiliyati xolal abdurrahman atté biñu atté wo fi légui dara téwo ci yow pour ray ni ngay def rayatuñu moy yakh rewmi xol kenn atetul atte bu teggu ci yoon kenn ku nek na la neex ngay atte te qadi yi ñata lañu ñet ñaar ñepp ci safara kenn ka ci xinimi ni non lañ ko dégg ci ci hadith du ñun du yeen kiko ko wax lo kenn la la yon teku in huwa ñom ñaar rek ay atté dego wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasuli ra'aita al munafiqina yasudduna boko topé boko topé boko topé bi jeex taw man lam yahkum ñaat yon la ko yalla wax ñet yon ben ak ban la bu ko defé nak tabarakallah ñaanal len ko ngeen ñaanal xalé yi ñaanal leen leen bu baaxa baaxa baax santati yalla bu baax santati yalla diko def nak ci touru serigne babacar si mohammed mansour yeb xalaatam la pour ñun ñep rek ñu delu ci wat daw teunku ku teunkuul kenn lu mëna atté nañ teunku mbokk yi ñi li tax ñu am sens bi ñu am dañu teunku won degg ñu kenn gis ñu kenn ku dul yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala وكتبنا عليهم فيها أن النفس والعين والأنف والأذن والسن والجروح فمن تصدق به فهو كون واو بوكو توبي دو جيخ مبوكي موتاخ نانيو داو دي توغن نانيو داو باي توغن نانكو داو نانيو داو جيما تنكو تي لي يالا بوك مبوكي يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب لول رك لا نتي دون سان نوندال كين كو تي نيك ديلو سي سا بوب واي حق جامبور بو امي ديلو ديلو دي نغير سيغ بابكار ليمي واخ ني ديغا غيس بوروم يان بوروم امبو بو ري ديم با تي كانم يالا يالا نيكو تيكي da koy tekki abdullah is ken munu ci dara bu ko ne tekki muné ko li de momuloko muy delo ba du jexé dara muné yalla fuma jëm ñu né ñëlé nañ jël seeni bakkar jox ko mu yobale ken ki togn mom lañu jox bakkar haqu yalla la yalla di jéggelé mais haqu jamur yalla du ko jéggel nga défé nak waxtaan yi yépp waxtaan ñu ko pour wané xam xam dañ ko waxtaan pour ñun ñëpp ñu and déllu si ñu leen déllu si li ñuy attéwoo ci biti nañ ko bàyyi ñu ko bàyyi te déllu si ci sharia ndax moom rek la ñu yàlla di xoolee alquran dafa ñëw
فنيو تيت أتابرون الناس بالبر وتنسونه موي أتفلا التعقل والتبصر والتفكر والتفقه اليب يلا نقول لك بير القرآن رفينا تبارك الله عبد الرحمن يلا يلا تحو يلا لفل الشت يلا يجلن تسين بركة مام بنونا تبارك الله وهم لا بقى وقتهم بنونا بنو كي يكون دوم سن هادي لا دوم حاج مالك تبارك الله يجيان فاتحة صلاة الفاتحة كن كنا نجانغ فاتحة أكبر بير صلاة الفاتحة جانغلن جانغ وغلن أمين يا سيدي بكر نيق عبد الرحمن يلا يلا فالشات امين وخلن امين يغي نان وخلن امين اللهم امين اللهم امين يلا سامل امين يلا يلا وطل لبيك تم حبيبي يا محمد اذا ضوي الباب بجاد المبارك كنا يرنا تمها بجا روحا مدي الله